jàppee Balla jàpp Siteu sur le ros mais Balla ëpp ndox tu bëri. Siteu poids bi mu demee ndax ñoo gis forme bu mu indaale poids bi mu demee est-ce que mën na bëreeg Balla Gaye mën na tenir Balla Gaye bi ñu gis nii. poids booboo tenir Modou Lo de te Modou Lo bi mu bëreeg Siteu daa jël poids xam nga loolu. Balla Gaye dafut jënd jàpp ko xam ne ne Siteu poids daanu ko yor yaram wu ne gaaj Siteu Modou Lo li ko indil avantage li ko bettit ci làmb diggam ak Siteu yëpp poids bi mu jël la. inconvénient bi. voilà Siteu daf ko nax. ni ñu koy gisee noonu mbër ëpp ko mental ci àddina daa yeewu moo tax mu bokk ci millions yi. bi muy dugg ci làmb di bëreeg ay 20 ans. ay naxa ay Rouge Bordeaux ay Mam Balla ay Malaw Seras ay Pape Morlo ay Zarko. nit ñi defuñu ko woon sax mbër. non. mais mental bu baax mental baa fort. moo tax mu bokk ci millions yi tey. bokk ci millions yi nag ba dugg ci biir millions yi leneen yu ñàkk fayda bëgg la koo xañ mental lay demee. vidéo yi ngeen gis Siteu di ko génne yëpp vidéo combat ak Modou Lo lay génne. vidéo yàgg la. ma ne Siteu vidéo yi ngeen di gis ñëpp nit ñi naan Siteu vidéo yu bees la ak yooyu combat ak Modou Lo la Siteu di génne ay vidéo damay wax de lan moom mbébét loolu parce que Balla Gaye génne na benn vidéo bu def li nga xam te ni mooy coow bari si làmb Siteu ju génne ay vidéo moom tamit lan moo mbébét loolu. coow bataille psychologique la làmb bi mental la képp xel yaay daan coow li communication bi mën naa bari ñi naan c'est-à-dire rek nangam de mais bopp la. Siteu vidéo yi nga xam ne moom mooy circulé ñu naan Siteu vidéo yu bees la. loolu combat ak Modou Lo la mais làmb dam yi la pièce la. Siteu mën naa jógee États-Unis sax ne Lac Rose ñu ne Siteu ngi la États-Unis mën naa ñibbi si Lac Rose te nit ñi duñu xam ne Siteu mën naa jógee États-Unis ñëw Lac Rose te dafa ñu xam ne Siteu ngi day làmb. am na ñu ne muy Gàmbi de. déggoo mu la loo force loolu la nga ma si mën a wax. lu ne mën na ca am Siteu day làmb dama ne Balla Gaye ku ko bëgg a daan faaw nga bari pexe. ku ko wet dina laaj Boy Niang keroog le 1er janvier bu ñu bëreeg Balla Gaye. pièce dam yee teg da doon wax naan maa ngi France te mi ngi Sénégal. teg teggi. teg ndax Balla Gaye encadrement baa fort. te nag aale yi bu ñu xoolee ba Siteu daan Balla Gaye 2. dootuñu jaral ci réew bi dara. la moo tax loolu. daa am nu ñu jëfee ak Siteu jëflante ak Siteu tëkku leen. ne leen tiituma leen ragaluma leen. Moustapha Senghor laa tudd. da ngeen di liggéey. da ngeen a man ci man dara. jox leen ma seen gaynde gu màgget gi ci roq bi ngeen denc. ngeen indi ko ma bëreeg moom. li génnee xolu Balla ñu Gaye ne ñoroogut dem jox ko Moustapha am di tin Balla Gaye du ma daan. Siteu bëreeg Modou Lo wane fa ngar mi wane fa jom wane fa fulla. ñoo ne mi ngi ñëw de xale la de mu ne déedéet dama ne. gaynde gu màgget gi ngeen denc seen ginnaaw laa wax ngeen ne bëggu leen ku ko laal. gaynde gu màgget la maa ko wax jox leen ma ko ma bëreeg moom. dal ne bëreeg Balla Gaye ma dàqal ci àddina. ñooñu jox ko Balla Gaye kon ñooñu bu ñu xullee ba Balla Gaye ba Siteu daan Balla Gaye ñooñu dootul njar ci Ndakaaru dara. Siteu daal kon boobaa day daanaat. déggoo li ma la wax de dama ne boobaa day daan bu boobaa nañu dindi meero yu Guédiawaye ak alburax gii ma toog tey jébbal ko jàmm gën xam ne ñooy làmb. jox ko Siteu am na ku ma dégg muy wax muy Satou Ba ma koy nuyu bu baax a baax mu ne Siteu du gone kenn wax jooju lu mu wundu Siteu du gone kenn. maanaam Siteu booy làmb ak moom làmboog Siteu kase sa kër ki nga jël loolu kër sax da ngay làmb ak moom ndax mën naa xëy sax tuur la dara ci làmb ji la bokk. muus mi ngay romb sa buntu kër ngay weesal ak moom muy dugg ak a génn sax day làmb ak yow. làmb ak Siteu laa lay wax de. ñëpp ngay bëreel daal. ñëpp ngay bëreel pion yaa bari. tarkindaa yi bay boo yoo xam te ni Siteu da leen a jaral seen nafsu gi ak seen bakkan bii. te Siteu daan Balla Gaye dama fa laa jógee sànq. Siteu daan Balla Gaye jaral na leen seen bakkan bii ñu joxe ko ngir Siteu daan Balla Gaye. toll na foofu noonu. Siteu ña muy àndal la. empereur bi la bëgg a jël. ña Siteu di àndal la. bëgguñu seen live dara. ku ko weddi na laaj Salif Sakho keroog ba muy bëreeg Siteu lu mu daj. daj na lu ne. te nag bor la de ndax damaa dégg booy ne ma Siteu laa dem daa këf mbaxanaam duubalees. dem si yàlla na ko suñu borom yërëm. amiin di jëkk lay bàkkaar bëgg ma sax di ko tudd. amiin waaye ñu daa këf mbaxanama. Balla Gaye demaat tay bay bëreeg Siteu. Siteu ngay bëreeg moom bataille psychologique da lay offensé menacé la ba yow sa xel su fekkee mental bu faible nga yor doo ko mën a dëkku. da nga koy ruux da ngay ruuxal. teg si Balla Gaye am na benn charge bu mu am si combat bi lee ndaxte nit bu nu dugg sa kër sa raq daan ko nga war a bëreeg moom te gis nañ contre Boy Niang dafa dugg si kër gi daan mag daan rak est-ce que Balla Gaye du bañ loolu ci combat moo si. war na koo mën a bañ dama ne maa ëmb guy gi bu bëreeg Siteu. guy gi daan Siteu. ma ëmb Sa Thiès mu bëreeg Siteu. jooy ya Balla Gaye doon jooy ci plateau bi nañu génnewaat vidéo yi. jooy ya Balla Gaye doon jooy. ca plateau ba. Siteu màggaat bay bëreeg Balla Gaye. dama ne Balla li muy bëri walla ci làmb ji daa bari de. ñu naan
lamb du ab maas. Siteu dafa pare lamb jooju dafa pare bi la wallaahi tallaahi ci écran lay waxee bi lamb bi Balla Gaye jeexee bi lamb bi Sa Thiès ak Siteu jeexee Siteu gëm na ne allah kulli haal day bëreeg Balla Gaye. am na ñu ne sax avant bi muy waajal bu Modou Lo moom ba mu paree si Modou Lo mu ngi doon waajal Balla Gaye. waaw da koo waaj de waaj na de. am na ñu wax loolu mais loolu am na si làmb di waajal mbër boo bëree ragul. tey am na ci mbër yoo xam ne xam nañ fi ñu war a jaar seen carrière bu yàgg. micro ouvert la booy plateau booy Dakar fee aca jug leen est-ce que jot na loolu am na. loolu dama see am kii bu leer quoi si diggante Balla Gaye Boy Niang waaw. loolu mbër dañ lay préparé ba pare soog la jël. pare soog lay laaj surtout mbër yu mag yi quoi ñun. laaj ko lu tax Balla Gaye Boy Niang mu indi ci loolu lan la. waaw parce que dama toog am fu ma dem. Boy Niang woote. te booba bëree ko teg Balla Gaye. boo xaajul bay bëri. paa boobu noonu ne ko bàyyil ba temps de année ba soog ko jël. barke Seydouna Mohamed yàlla moomu tiim Saalum la. dégg nga lépp dégg nga fa muy waxee nday. dégg nga loolu. nday laajaatal ma ko question bi loolu neex na ma de. maa ngi wax sax Boy Niang mooy yaayam moo woote yaayam. kon maanaam ñoom xaaral nañ leen ne temps bi di nga daan Balla Gaye. waaw dangay bàyyi ba temps bi nga soog ko jël xam nga rek man mbër la am na yoo xam ne waruma ko wax. waroo ko wax booy plateau. yow gëm nga ay mystique si làmb. man ankay gëm naa ko léegi bu baax sax. mosuñ laa jàpp mystiquement. non musique non mosuñu maa jàpp xanaa benn yoon. mais bëgguma waxaat di xajamal quoi. mais xajamalal loolu lañ bëgg. non ama rek làmb moom. boo daanoo après ñëwaat naan dañ maa jàpp. waaw loolu laa bëgg xajamalal. waaw mais ñu may ñaanal ay jàmbaar dëgg lañ. mos nga jàpp si nit si gàllaaj. ndax mos naa jàpp man nit si gàllaaj déedéet man damay def ni yoo xam ne tey amaana bu sama yaay ñaanalee ma ak yenn kilifa yu may ñaanal ñi bañ ma jàpp. waaw loolu ëpp solo parce que fii nit a gën a méttee jàpp ci àdduna. ñi gis parce que lépp mental la quoi. ñi gis benn phénomène si làmb fu mu ne nii mbër yi makan vite fait ku si gën a ndaw moo la gën a ñeme gàllaaj. du lan la psychologiquement lan la. non yow seen xel yi ngeen ko def wala. waaw yow. dalul gàllaaj la yow booy ngay gis ñuy. waaw yow makan xam na lu may wax. booy ngay gis ñuy takkaay ci takkaay yu bëri yëpp mel ni kenkaayeri yooyu yëpp ay waaw yow saa yi. dana dem ba taxaay dootu am. billaay wallaay wa taala. Père Max maa koy nuyu de passage mës naa for benn téere arène nationale. calendrier bi. ubbi ko fekk calendrier nga xam ne sëriñ bi rey na mbër bi. sama premier combat rek maa ko yow ma doon takk maa ko defal sama bopp. sama premier combat ma bëri loola. am na xam ne booy ñoo may defal rek sama pusogu wëñ. billaay wallaay wa taala xam na laa doon def barki ci télé laa koy waxee. dama doon def mbakar yi am na solo yi ñu doon bind alxuraan solo yi rek. xam naa solo yi waaw solo yi ñu doon def si mburu yi ñu doon bind alxuraan. yooyu laa jël xooj wala parfois amat. te bi ngay bëreeg Laurent la. billaay wallaay yooyu laa doon def. amaana moo tax di sant ay kempes bu baax sama staff parce que ñooñu après bu ñu ñëwaatee gis nañ lu bëri changé na mais loolu laa doon def parce que man takkaay yi ma si doon neex booy da ngaa doon bàyyi ba fen boo ko doon woo sax. après moom tamit mu jàppale ma ci lu bëri. naan ko may ma Senghor. abal ma Senghor moom ba ma nekkee xale ba tey sama idole la mu sa doon. man lamb naan ko may ma Senghor. ba tey man booy Dakar tax ma doon ngemu bu vert lépp du ay tetal yooyu dara booy Dakar laa doon pirate si lépp ba tey nag ba suba. booy Dakar loolu lu mu lay def nga bëre di bëre ba gis koo xam te ne nii. ci yow lay roy lu mu lay def. billaay dama see kontaan wóor na yàlla kii damay jàppale sax du sama rax sama doom laa koy wooyee sax. wóor na alxuraan parce que tey jii nii mbër yi bëri nañ secteur ba. waaw amaana ñoom mun nañ ko def mais yàlla moom la ma booleel. waaw ma teg ko fu kawe nag. ba waa ñaari tali yëpp ak Grand Dakar Fass ba fu mu dëkk. am na mbër bu mag. terewul moom dafa fësal sama diggante ma ak moom. waaw kon xam nga loolu c'est naturel quoi yàlla moo ko def. man munuma ci dara moom munu ci dara. waaw léegi dañuy dëggal rek ànd bi. yàlla saxal ko quoi. yàlla bu saytaan dugg vite fait ci mystique bi dañuy ñëw ba léegi. waaw mystique moom ñàkku si làmb mais. di nga musique mais tamit. en tout cas làmb moom wax dëgg yàlla moom ndogal yàlla mooy joxe ndam quoi di nga jàpp mbër sax te doo ko daan. maa ngi dégg ñu ñaan ay mbër si victoire la si stade bi la ko nangoo mais man yooyu sax gëwuma ko pour man jàpp naa ne moom boobu daa fekk suñu borom joxu la ndam yàlla bu la xasee jox ndam moom ndam ni ala kulli aan yow la ko jox. jëgeen micro bi. yàlla moom bu la joxee ndam ala kulli aan yow la jox ndam ni quoi. mais yu bëri nag ay kii la rek ay muslaay ak yooyu ak ay tegtal yoo xam ne dañ lay baax dañ naan de mag ngi dañ daan wax naan booy uti boo defee lii doo ñàkk ak yooyu yu bëri loolu la si làmb tegtal yu bëri loolu la. damay dégg ñu ne arène nationale daa am ay rawaan daa am rawaan bu muy bañ loolu moom dëgg daa am ngemb bu muy bañ loolu am na yéen bëri yu bëri fii sax almurax gi sax am na rawaan loolu ngay bëgg a xam si dara almurax gi sax am na rawaan fépp foo gis dëkkuwaay boo gisee àdduna am na rawaan man mos naa ñëw stade gars yi fu ñu jublu man jublu woo sax rawaan yi la
rawaan fu mu jublu rek foofu laay jublu. lamb garaaw na. gars yi fu ñu jublu maanaam tey suñu doon jublu nii man nee naa jublu. lamb am na rawaan ba pare heure bu nekk heure bi nga war a bëri nag mbër mu nekk heure bi nga war a bëri war nga ko mën a xam ak yooyu. loolu maa ngi koy dégg si combat Balla Gaye Yékini ba yéen naan dañoo ne woon balaa jant bi fenk. su jant bi fenkee Yékini kenn dootu ko daan genre. kon loolu waaw nit ku nekk ay biddiw la rek am na ñoo xam ne seen biddiw comme bu gënee lëndëm. soo ko seetloo léegi lamb yi léegi dafa am A am B léegi mbër yi dañuy wax yal naa dal si B wala yal naa dal si A parce que fu nekk ak fu la jik ba léegi dinaa ñëw si loolu parce que instant bi makan changement dafa am léegi fu mu ne CNG moo leen naan toogal A wala nga toog B wala nga toog léegi loolu naka ngeen def ak ñoom ak sëriñ li leen di wax waaw mooy lu ma la wax rek tey jii ni mën par exemple suñu ma waxee B laa jëm te C A moo ma arrangé su ma ñëwee lu ma war a toogee fële noonu lay changé toogee noonu. day ut solution. waaw dama ut solution. ci fii la CNG bi teg makat ñëwal. làmb yéen a ngi wax lu doy waar te mbër yu bari am na ñu xam rawaanu arène nationale am na ñu ko xamut. rawaanu arène nationale ak am ñu ne ay arène nationale c'est-à-dire arène nationale dafa am rawaan bi ci nekk nag dafa am cour jour boo xam te ni rawaan bi day dem tuxu fii am jour boo xam te ni bu timis kii waaj a dugg day demaat ci kër njabootam kër la ni nga xëyee dem génn sa kër dem liggéey ji noonu la rawaan bi di xëyee génn dem doxi jaay soxlaam war a tëddi si waat muy bërëbu liggéeyu kaayam bàyyi li ngay wax mu am couleur boo xam te ni benn sarax boo xam te ni saa boo koy def arène nationale ca bis bi mën nga am lu bari ci biir arène nationale bi arène bi dafa am sarax boo xam te ni dafa kaa soxla période bii may wax ak yow nii ni may wax ak yow nii laax ci période bii nii laax arène nationale dafa am foo xam te ni fa la féete te buñ ko neexalee nandal ko si tamit loo maa ngi dégg boroom xam-xam bu ne dañ koo verte ba arène nationale bi daw jëlee ko fa maanaam tuxu daw wala nangam des fois mu am ay ñaankat yoo xam te dañ koy njatt ne la téyel ñu arène nationale bi raw xaan bi fii wala moo dem ak defal ñu nangam am na rawaat de des fois nga gis mbër indi xorom des fois nga gis mbër indi glace ku bari ci arène bi waaw saa boo gisee mbër indi xorom xoolal camp ba bu féete muy saa bu xorom si baree xoolal camp ba mu féete far rawaan ba nekk léegi li tax mu indi xorom si mooy day bañ rawaan bi tuxu daw léegi day samp rawaan bi foofu pour rawaan bi bañ a daw léegi da ko xëpp ba ci cummikaayam ba ci biir géew bi day xëpp mooy téye rawaan bi si je comprends bien maanaam rawaan bi fi mu nekk mbër boobu mooy daan lu ci ëpp ñu ngi ay tubaab la ñun xamuñu ñun ay wesh lañ xamuñu loolu. lu ci ëpp mais lu ci ëpp yàlla mën na ko cee dimbali bu góorgóorlu tuuti suñu borom mën na ko cee dimbali. parce que moom làmb ji boobam. jégal micro bi. waaw ma ne bu lu ci ëpp moom mooy moom ndam làmb ji quoi bu góorgóorlu te mën naa am ndam. loolu la rek mais taxul nga daan. chaque jour nga gis chaque jour nga gis làmb joo xam ne nii 9 mbër yëpp yu féete ko nii yëpp ay daan benn mbër ñëw daanu si te boo xoolee jël mi daanu jël bu soof lay doon nga xam ne rawaan am na si arène nationale da ngay gis laa ñoo xam ne 10 mbër yi féetee côté bi ñëpp ñooy daan xam nga loolu mën naa ne bu dee tombé tamit tombé bu garaaw lay doon bu dee combat yu mag yi ngay seen classe yi Balla Gaye yeeg yooyu sëriñ su baree bari dañ koy wérd pour jàpp ko tëdd ba guddi gis ko naa la wax leen mbër mu mënta tëdd gëddi xam nga sa combat nu muy demee boo tekkil sa ngem mu nga sànni xam ne doo mbër da ngay sonn ci làmb mais doo ci am tus mbër dëgg buñ sang ay gàllaajam ba waaj wallaahi tallaahi la wax mooy tëdd ba guddi gis làmbam ne nii laa war a bëree nii laay daanoo ak su may daan ak su may lépp mbër mu ko mënta gis bu yeboo tekkil ngeen ma bàyyi xam ne doo mbër. dama ñëw si leen dégg naa mystique bi maanaam dañuy dem ba ci jour bi nga xam ne tey du baax nga gëlëmal arbitre bi genre loolu est-ce que loolu am na loolu dëggantaan wala ay wax kese la. ay mbir la loolu gëlëmal arbitre amut làmbu sarax la bu ñépp demee sarax. làmb mosoo gis sëriñ bu takk Siteu tey at Balla Gaye nit mënu koo takk Siteu ba Siteu ñëw du la woon toog Balla Gaye déedéet foo jaar lewoon toog am foo jaar mu def effort làmb sarax la làmb dernière minute nit dina jekku ndamam ñëw ba ci dernier jour bi mu génne sarax boo xam te ni mën naa fanq ndam li dem ci arbitre bi moo indi coow làmb sarax la mais dégg naa gars yi léegi ci sëriñ yi si biir géew gi lañu mënantee de ci biir géew gi la ñuy mënantee non mbër mën naa àndaale victoire am ñu nangu ko sarax boobu adversaire am génn waat sarax boo xam te ni day indi jiixi jaa xamoon di coow mbër mu mënta dugg biir arène nationale te toogaatoo jóg ko waata ci seen mbër mu dugg biir arène nationale pare làmbam xamal ne mbër moomu làmbut mbër dëgg laa saa bu duggee biir arène nationale ñoo ngi koy woowaat nan ko génneel sarax nangam ak génneel sarax nangam ak ba keroog làmb ci jeex sëriñ mbër mi daa war di génne sarax mais mbër moo gis mu samp cummi kaayam arène nationale toog jàpp boppam xamal ne mbër moomu du réussir ci làmb làmb dëgg saa boo campee sa summikaay ñu ngi lay woo naa la génneel sarax nangam génneel ngay daw di jëndi sarax génneel sarax nangam génneel sarax nangam génneel sarax nangam ba keroog làmb jay jeex am na ci mbër yoo xam te ni wallaahi tallaahi saa bu ñu duggee ci biir arène nationale la ñuy génnewaat sarax la ëpp 200000
te def nañ seen kër sarax yi ñu war a def yépp ba ñëwaat ci làmb ji ba installé waat seen tumikaay ba sampaat ba tuus ba def yépp ñu leen di woowaat génneel saraxu nàngam génneel saraxu nàngam génneel saraxu nàngam ba keroog làmb jay jeex ko wet na laaj ñoom Balla Gaye mbaa ñoom Siteu da nga defee làmb dañu ñëw rek làmb bul ne làmb moo tax mbër mu taxaw ne la fere naa ci ay làmb xaalis bi day ne lii de mooy fuuf. li ngeen di jox li leen di fay moom ngeen defal. waaw yow li ñuy fay tey loolu tax mbër bëri ba pare di ñaan nan na ma diw jàppale na diw ñëwagut ci làmb ji Balla Gaye ñaata million la fayeeku bari na Siteu ñaata million la fayeeku bari na saa bu combat bi ñëwee nga gis ñu woo ku leen jàppale ndax lan sarax bu yemoon seen xaalisu làmb moo tax mbër bëri ba pare fere ay centaine de millions c'est que mbëru ndaw ñii classe Boy Dakar gi yàgg vite fait gi ñoo mën a fere ay millions ci sarax waxantuma Balla Gaye mbaa Siteu sama combat mujj bi rek su ma juumul 7 millions dem na ci. dégg nga ko pardon 7 millions. waxuma rek mooy si làmb ji waaw. maag Valdo. mais dañ la fay moo doon 7 millions. waaw noonu motu ko. mais loolu lan la amour bi la man je me dis que ci business boo xam te ne da nga siy liggéey te yow sa xaalis mu si dugaat. jar foloo ko daanu Balla Gaye 2 bi muy dugg ci làmb 50 000 lañ ko fayal. premier combat. bi ñuy bëre 50 000 fayal tey ñaata lañ ko fay ay millions. ay millions. investir la làmb mosoo cee gis mbër mu ndaw mu ci ne dama cee am oto wala nangam mbër moo ci gis mu ci dawal oto ci mbër mu nag gëstu ko nga xool fa mu ko jëlee làmb mayu ko. balaa may tëj dafa mel ni temps bi ñu may mu ngi ñu xaw a xoj sa diggante Garo Gare loo si wàcc dama bëgg nga xool caméra bi nii. Garo Gare na waaj rek moo xam ne na xam ne am na combat de wur na yàlla combat bi fooyewu ma ko kafeewu ma ko parce que yàlla. xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu ndax ci defet nga jógee. fu ma mën a yóbbu xam naa ko bu baax a baax ñaari mbir rek laay soxla muy sama papa ak sama yaay ñu ñaanal mu bu baax a baax. tey sama papa dafa ma woo mu ne ma ndax woo nga diw pour combat bi ma ne ko papa man xaalis boobu noonu nu ma leen koy jox ma jox la ko moom a gënal jamono ji nga ñaanal ndeysaan parce que Seydouna Mohamed mu ne ah waaw kon baax na mu ne ma xam naa li ngay wax mais du wool diw ak diw ma ne ko papa nga ñaanal ma moo ma gënal may dem joxe sama xaalis keneen jamono ji comme affaire lu ma la wax léegi affaire 7 millions yi moo tax tey ji nii lamb ñun dañoo war a yeewu jamono ji nii xaalis boobu noonu ñuy jël di ko yóbbu feneen dañ ko jox suñuy waajur yi di si faj suñuy soxla ndax ñu mun a avancer quoi parce que instant yi nii il est temps que ñu am kër am suñu oto am suñuy soxna ak leneen ak leneen fas soxna waaw xam nga lépp war nañu quoi dimbali si jaamu yàlla yi aussi Garo Gare nag na xam ne am na combat waaw man combat bi kafeewu ma ko fooyewu ma ko wur na yàlla di nga xeex xool yaa ngi jàkkaarloo caméra bi wax Garo Gare di nga xeex di nga bëre di nga xam ne am nga combat wóor na yàlla wallaahi. waaye Dakar ñaan loolu de. waaw kër Abdou Ndoye ñaan loolu dama ne Dakar ñaanu waajur ak am solo waaye arène nationale bi boo ci ñaanut ñu tër la ren. ba dañu dóor ba ñaan loolu Dakar ñaan loolu. waaw incha allah dinañ maanaam soo gisee ma waxee noonu maanaam.